saa boo déggee ne Omar Kane Reug Reug dem na bëre jee ak Franc Alburax dañ koo bàyyi dañ koo libéré wala soit ñoom staffu Reug Reug ñu dem ñaan Alburax wala yoon am ci wala coow lu rëy am ci te lii ma leen di wax nag noonu lay demee yàggatul dara saa boo déggee ne Reug Reug combat am ak Franc régularisé nañ ko am na date jàppal ne staffu Reug Reug ñoom ñoo dem ñaan waa Alburax ne leen lii ak lii ak lii waa Alburax may leen loolu wala soit ñu dem ci yoon àtte leen bu leen mayu dëgg ñu dem bëre jeeg Ama Baldé bu leen mayee dëgg ñu dem bëre jeeg Franc te yoon nag moom kenn ñaanu ko ci kenn ñaanu di yàlla moom benn promoteur ànd ak benn mbër di dem ci yoon loolu moom làmb sowétewu ko làmb jaru ko sax waaw promoteur ak mbër ànd dem ci yoon ndax ay affaire u làmb yii nga xam ne mën ngaa dem ak nit ki ci yoon bët set wala muy ñibbi si oto ne ko tell mu sedd guy foo jëm noo demee ca dëj ba làmb jaru ko kon nag liy wax ji mooy ko même Omar Kane Reug Reug bu fekkee ne contrat am daf koo am digganteem ak Franc Ndiago promoteur bi ko taxawal aussi tamit yor licence su Franc yor licence su Omar Kane Reug Reug foofu beneen sew-sew dafay amaat encore moo tax ma ne gis nga waxtaan bi faaw mu am waxtaan mënul ñàkk te waxtaan bi nag balaa gën a na mën a neex mu am ci diggante ñaari promoteurs yi muy Alburax ak Jàmbaar bu waxtaan bi amoon seen diggante xoolal baat ak tontu lay doon mais nag léegi ana magi làmb yi man loolu bu leen déglu Modou Anta mi nekk ci ginnaaw bu leen déglu Modou Anta moom wax rek lay def parce que daa toog taal laay fam di wax naan lii mooy am kon nag léegi lenn ci mën a am non fédération moom kaay ma wax la fédération moom lépp liy taxaw ci biti yoonam nekku ci moom lu yëg si la xam ma wax la ko fii nga xam ko contrat moral yi nga xamante ne mooy am ci biti accord principe yi nga xamante ne mooy am ci biti loolu yoonu fédération nekku ci parce que fédération reconnaître ne combat Reug Reug Ama Baldé taxaw na fédération xamul ne combat Franc ak Reug Reug taxaw na xamu ci benn parce que ñëwagul faaw ñu dem ñu déclarer cachet yi faaw ñu dem ñu yóbbu ñaari licence yi faaw ñu régulariser combat bi buñ ko régulariser nag jeex na tàkk fédération reconnaître na combat bi mais ñaari combat yi taxaw na ci promoteurs yi am na ay contrat yu wow koŋ yu feere yu wow koŋ mais yoonu fédération nekku ci ku njëkk a régulariser nag yaa moom mais kenn ku nekk bala ngaa régulariser fan ngay jaar régulariser boo koy def faaw ñaari licence yi dem régulariser boo koy def faaw ñaari ménager yi dem rawatina ménager yi signé woon combat bi faaw ñu dem ñu wone ne ñoom lan mandaté te aussi tamit ñoo am confiance su mbër mi ñoo ñëw moo tax ma ne la waxtaan bi mënta ñàkk waxtaan bi nag balaa nag gën a mën a neex ay mag sàkk ko bu ko defee kaw ñaari promoteurs yi ñu toog wala buñ mënta toog ñu wootante téléphone def affaire yu gentleman def affaire yu grandeur bu ko defee bu fekkee ne Reug Reug day maintenir contrat am day dem bëre jeeg ak Ama Baldé Boukele maa lay siyaare bu baax sama waa ji maa lay bëggee bu baax Reug Reug dem bëre jeeg Ama Baldé wala Reug Reug ñëw bëre jeeg Franc wala soit leen Lac de Guiers numéro 2 ak Franc bu fekkee ne Reug Reug ak Ama Baldé damaa xamul kañ la ñuy bëre ban date parce que 2026 2027 lañ def ci affiche bi moo tax gis nga la willaay làmb ba bari ay galgal làmb moo bari ay galgal merci waay Boukele waay may nga ma ay fleur waay gars yi abonné leen ci compte bi làmb moo bari ay galgal te làmb moo bari ay sew-sew te moo sew bu fekkee ne Omar Kane Reug Reug affiche am ak Ama Baldé dañ cee def date sàngam bu boobaa Jàmbaar dinañ xam fan la ñuy féete bu doon Franc ak Ama Baldé dañ cee def date sàngam Alburax dinañ xam fan la ñuy féete
mais waa jàmbaar génneegul affiche Alburax ñoom ñoo génne affiche ba pare defuñu date def saison de lutte 2026 2027 non avril avant affiche bi la Baye waxoon avril Baye waxo génnoon na fi wax avril mais avril bi bu dee am tamit leneen day ñëw ay waaye sama téléphone ba écran bi waaye Alburax ñu xam kañ lay organiser combat Omar Kane Reug Reug Omar Kane Reug Reug ak Ama Baldé loolu buñ ko xamee dina yomb bu boobaa jàmbaar production mën nañoo jël Lac de Guiers jox ko Franc ba pare wax ak ki nga xam ne jox nañ ko seen xaalis muy Reug Reug ñu wax ak moom lu leer ne ko quel que soit le résultat bu Franc daanee buñ daanee Franc Ibulaay envoyé ma message waaye envoyé ma message sama numéro orange bi envoyé ma message sama numéro orange bi bii écran bi day déconné fi mu ne nii gisatuma commentaire yi gisatuma dara parce que bu dee ci man day mayi quoi gisatuma dara voilà léegi loolu rek moo mën a am ñu wax diggante Franc ak Lac de Guiers taxawal combat bi ba pare wax Omar Kane Reug Reug ne ko quel que soit les résultats bu Franc daanee da ngay bëree moom bu ñu ko daanee da ngay bëree moom wax Franc ne ko boo daanee Lac de Guiers da ngay bëree Reug Reug bu la Lac de Guiers daanee da ngay bëree Reug Reug bu ko defee ñoom ñu jël ki nga xamante bi ni mooy Franc ubbee ko seen saison mois de octobre wala novembre wala décembre Reug Reug bu jëmee avril Reug Reug Franc nekk mois de juillet lii kese la bu boobaa coow du am mais bu dul loolu moom toog waxtaan amut faawu nga dégg coow te loolu yàggatul daara nag mi ngi suñ kanam coow li moom yàggul da nga koy dégg daara waaw daara mënu koo teree am xanaa waxtaan kese waxtaan wala dialogue kaaw Reug Reug faaw ñu seeti promoteur bi muy Alburax ñu toog ak ñoom waxtaan buñ fa jógee ñaari promoteur muy jàmbaar ak Alburax faaw kenn wàcc def affaire grandeur sa morom woola ngeen toog ngeen waxtaan lii kese maanaam bu ko defee yéen li ngeen bëgg dina mën a nekk li laay war a soole gars yi làmb ji des fois da ngay gis combat yu neex yu mën a am mais vraiment du mën a am parce que lii mooy tax tegle aussi tamit ay avance maanaam boucler ay avance ci kaw avance loolu day lor mbër li tax day lor mbër mooy ka mbër di nga dem ba ficceeku combat ba nga war a amee xaalis doo ko am xaalis parce que cumul de contrat yi moo tax da ngay nekk ci combat léegi da ngeen di nekk ci combat léegi am keneen ku jël avance jox la da ngay nekk ci contrat léegi am keneen ku jël avance jox la léegi bu ñu la joxee avance nag diggante bi yàlla traité bu fekkee ne blessure daf fi am wala médical dugg fi wala leneen ak leneen ay combat day doxaat ci diggante bi yàlla bu mat 1 an wala 2 ans ay mbër dañuy bëriwaat ci diggante fekk yow lan la fayoon ca moment boobu noonu loolu nga mérité woon pour ñu fay la ko mais 1 an bi doxaat ci diggante bi ay exploit am fi ay performance am fi ay contre performance am moo waral benn cachet bi yéeg bu ko defee yow lan la fayoon ak moment bi liñ la mën a fay du nekk benn fekk yow yaa ko signé woon day am ci làmb moo tax cumul de contrat yi wala mbëli contrat yi ñuy bukkale ñaari contrat wala ñetti contrat baaxul ci mbër man de sama gis-gis laa wax amulul njariñ benn mbër amulul njariñ mbër de li gën a neex mooy nga bëre benn combat ba tàqali ko promoteur yépp daw wër la nga xool lu gën a xeere lu gën a woo koŋ nga jël loolu ne ko coppet dafa ak moom waaye mais le fait que yaa ngi teg la ay contrat da ngay sonn lenn rek nag moo mën a tax moo gën a mën a gaaw pour Reug Reug ak Franc bëre Ama Baldé ne parewul pour bëre ak Reug Reug pour l'instant Ama moom bu taxawoon la leen parewu ma pour bëre ak Reug Reug wala changer leen ma beneen adversaire wala mois de juillet laa mën a bëre ak Omar Kane Reug Reug bu boobaa nag lenn moo mën a am dañuy libérer Reug Reug mu dem bëre jeeg Franc mais Ama moom bu taxawee opposé wu ne mun na bëre boobaa nag protéger sa xaalis day ñëw boobaa promoteur bi day taxaw Alburax day taxaw protéger sa xaalisam parce que li ko gënal mooy Ama Baldé bëre waaye liy wax ji yéen waa Pikine yi nekk ci live bi ndax Ama Baldé bëreeg Reug Reug instant bii ñu toll risque la ci moom wala du risque ci moom loolu moom dañ koy waxtaane rek ins bii ñu toll ak alir bi di Reug Reug di daw est-ce que baax na ci Ama Baldé foofu la wax ji nekk te man leer na ma nañu ne ñoom ñaar bu dee
Ama Baldé moo daan Reug Reug dina am woy bu dootul fay ba ilaa yawmil baas waaye bu ko Reug Reug daanee nag ñëpp da ngeen di taxaw fii bu leen neexee nag saaga leen wax leen lu leen neex bu ko Reug Reug daanee da ngeen di taxaw fii ne xamoon nañ ko wala ngeen di génn fii di saagaay ndey wala ngeen naan waru koon a jël ak nangam loolu rek mooy wax ja laa moom buy doog a taxaw loo ci wax ñu ne la waaye yow waaye góor du yërëm góor Ama Baldé bu mënta daan Reug Reug na tekki ngembam nangam mais lamb sa waay am na lu dëgër am na lu sedd am na lu nooy nepp comme beñe dugub am na lu xaw a nooy am na lu dëgër comme xeeru raay am na lu wow koŋ am na loo xamante bi moom boo ko jëlee li waa ji naan combat bi jël naa ko waaye ci fitna rek laa nekk depuis ma jël combat bi ba tey ci jafe-jafe laa nekk lu ma jóge dal ci li ci des am na combat yi boo leen jëlee noonu lay mel loo jóge dal ca la ca des mais en tout cas làmb la rek parce que Ama moom yàgg naa dox ci ay risque yàgg naa jël risque bu nekk bu tayee mu génn ci bu suwaa du ci génn waaye risque boo doon jël jàppal ne bii ci gën a nekk risque de bii Omar Kane la de billaay yombul ci dara nag yombul ci biir géew yombul avant yombul pendant yombul après am na ay avantages mais am na ay désavantages rawatina sa combat ak Omar Kane Reug Reug te Ama Baldé bu ñu waxantee dëgg état bu wow koŋ nga mën a andil Omar Kane Reug Reug état bu wow koŋ ak détermination bu wow koŋ ak mystique bu wow koŋ lii ma la wax benn mënu cee dem bàyyi moroomam te Omar Kane Reug Reug lii mu bëreeg Boy Niang mën na koo bëreeg yow te yow lii nga yor mënta bëreeg Reug Reug parce que gis naa la gisuma la bët ak bët mais gis naa la ci image lii nga yor nii ci image yi ma gis nii mënta bëreeg Reug Reug te Reug Reug li mu génne contre Boy Niang mën na cee bëreeg yow kon nag jàppal ne combat bii moom booy ñëwaat miraas sa bopp la sànni tàccu la teg fa jeexal gañe ko tàkku ba faw mais perte ko teg la ñaari défaite te loolu lekk yama daanu wala daan parce que match nul moom doo ko def ak Reug Reug du ngeen match nul du ngeen mi-temps parce que ni ngeen di bëree juboowul benn yoon seen bëre bi déggoowul juboowul seen bëre bi àndut bëre bi kii daa aw siin kii aw bët gànnaar mi ngi mel ni nga jël ñaari taali càmmeñ loolu la kon nag gars yi incha allahu rabbi moom kay waaw ndax yàlla ngeen ànd ak man tey ne ma dëgg la waaye lii ma leen di wax de mooy am de wax naa leen ko fii de